ma ne ko ci Khady Sonko alias My Bestie instant bi da nga tiit sa fit dem moo tax mais comme nee nga yow doo génnaat dama lay pousser au bout pour nga génnaat sa jëkkër sama yëf la woon ma teg ci loxo tubaarikàlla macha allah mais bugguma ko woon wax dëgg yàlla bi may bëgg pour bëgg ma takk boobu 22 ans laa am sama yaay ne ko non mënul nekk est-ce que yaa ngi dégg ñu xamanteeg moom 20 ans mu nekk suñu frère yow nag ñu takk la nga tas lépp nga tàggale ko li ñépp nga bon yow bi nga ko xamee rek nga ko commencé yóbbu Casamance yow nekkaale yow yaa ko xam parce que yow dañ laa doxaan prip rek nga jël sa ñaari yére nga dem dëkk ak moom point E fa mu dëkkoon ca côté pâtisserie des ambassades yow yaay xale bi njëkk a nekkaale Pikine kon yow nee nga balaa ñu laa duulal yow nga duulalaate xam naa noonu nga def man li ma ñi may woo arrêté leen yow sa jëkkër yow dijee bi mu lay xam dala fekk nga nekk lesbienne My Bestie tu es une lesbienne ma chérie lesbienne nga bi mu lay xam dala fekk nga nekk en couple ak ku jigéen ak sama bakkanu doom moom moo ma ko wax moom dijee yee ko yaa ngeeg moom woo ko nga laaj ko dala fekk nga nekk en couple ak ku jigéen yow lesbienne nga lele janju nga moo tax yi ngay toog nii di wax yépp dangay fantasme parce que soxla woo góor sa life am na benn jour am ku ñëw ne la man je suis une lesbienne nga ne ko oh ça m'excite yaa ngi koy fàtte wala fàtte woo ko da koo wax rek ma ne oh ndox du bàyyi yoonam yow yaay xale bi njëkk a nekkaale yow la Didier Durand xam sa jëkkër Didier Durand la tudd nekk tubaab bu dëkkoon Sénégal yàgg Sénégal am fa plus de 20 ans takk naaru libaane ca Sandaga est-ce que yaa ngi may dégg sa jëkkër tubaab bu dëkk Sénégal la dégg olof yàgg Sénégal loolu marié fa ak benn naaru libaane ba am ak naaru libaane bi doom mais caaxaan yi mu bëggoon man boobu duma caaxaankat am na jabaru naaru libaaneem bàyyi ko këram man da doon ñëw virage Ngor di ma fa fekk ma yor sama peña caq di jaayal sama yaay di ko ambilaawal muy jéem a chercher ci man ay yëfu caaxaan ma ne ko man duma caaxaankat sa jëkkër irée na ma nu ne proposé na ma nu ne pour bëgg a ñam ci Ndeye Ndiaye Mbaye bi ma ne ko déedéet mukk ci àdduna mu dem ba toog ak sama yaay ne ko je veux marier ta fille sama yaay ne ko non kii xale la mu dem indiwaat beneen tubaab bu tudd Jean-Claude beneen paa bu tojotoo bu mokk ñëw ne ma Jean-Claude dafa bëgg jabar sama yaay ne ko non man visé wu ma woon am ay jëkkëru tubaab man munoo maa xas kaay ma xamal la leen sa jëkkër bi may xam Ngor virage la ma xame sama yaay yor taabulam di jaay ay jara di jaay ay caq di jaay lu nekk ma nekk xale bu am sama yërmande yaay ñëw fekk sama yaay fa muy jaayee ma ŋàbbul ko peñe di ambulant sa jëkkër bi may xam booba marchand ambulant laa woon yanu sama paanu caq jekk mel na ma war a mel su ma demee ba virage ambulant ci ambulant laa xamanteeg yow sa jëkkër parce que dama ambulant ba jaay ko caq ma xamante ak moom mu nekk ci ay problème ma présenté ko sama yaay ñu jël ko mu mel ni comme suñu frère buñ bokkal ndey ak baay man sama jëkkër xamee yow man dijee xamewu ma fekk ma toog di cagatu fekkewu xoolal xamewu ma Ngor Madraak xam nga keroog bi ma waxee Ngor Madraak sa xol sa xel war naa sori man xamantewu ma dijee le virage kan moo xam chez Jaraaf xam ngeen le virage bu ngeen demee ba wàcc am na chez Jaraaf am na chez Jean amoon na mbaar yu nekkoon ca kaw te terrain yooyu sëñ Mansour si moomoon ko te sëñ Mansour daan ci xeex daan ci xuloo pour ñu jox ko ay terrain moom bu ngeen demee ba le virage
dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax bu ngeen demee ba le virage chez Jean après chez Jaraaf moo ci topp après am na yeneen mbaar yu nekkoon ca kaw yoo xam ne ñu doon jaay seen bopp fa doon nekk doon fayeeku 3000 moom mii fa la ko dijjee durant xame ma chérie yow lañ xamee ca mbaaru virage 3000 fay la 3000 laaj la foo dëkk nga ne ko Pikine mu ñëw fekk ma fi ma toog ne ma sœur ma ne ko waa mu ne ma je connais quelqu'un qui habite dans ton quartier ma ne ko ah bon mu ne ma oui Pikine elle était Miss Oscar des vacances yow maag yow ñoo bokk même génération comme ni ma doon siifee noonu di def mannequinat lu ne ma dugg ca yow it noonu nga siifee ma chérie tu as vécu de tu as un long vécu maman Lele Janju dangaa am vécu de def nga talon ñambi def nga talon briquet def nga Miss Oscar des vacances fu ne ripañ nga ko yow lañ xamee 3000 virage sa jëkkër nag yàlla def nag mu nopp ma ba mujj gi mu xam ne nobel gi mënta nekk mu takk ma xarit di ma woowee ma sœur ma naan ko mon frère est-ce que yaa ngi dégg man damaa yàgg am kilifa yow bi ngay ripañ di wër tubaab boobu man maa ngi yor sama peña caq di jaay di ambulant sa jëkkër di ma fekk may ambulant lu neex sa jëkkër di ma fekk may jaay lu neex sa jëkkër di ma fekk may koy rayante ci géej gi di jaay samay caq naan tubaab yi ça c'est le bouteille recyclé yor samay caqu dank fruit de baobab kala naxa katta ndayam di ko rayante ci géej gi naan leen ça c'est le courri ça sort les mauvaises langues et des mauvais sorts di ma gis may jaabante yow sa jëkkër di la jëlee ca mbaar ya di la teg ci transat yi ngay toog ma lay romb ngay toog ak sa tubaab ma lay romb di ambulant en tant que sa moroomu jigéen kon yow man mënoo maa xas yow su ma la xasatul yow mënoo maa xas man ku ma xam ci liggéey nga ma xamee man duma fen de jarul ngay njëkkantu di ñëw naan man nit balaa maa duulal ma duulal la man duma la duulal de fii lu ma la fi wax dëgg la man xamaloo ma yotaa sa jëkkër ma bëggoon ba takk ma xarit mujj gi yow dijjee dalaa doxaan rek séparé wu ak naar bi dem dëkki Point E bi mu la xamee matul 2 semaines nga jël sa saak dem fekk ji ko dëkkaaleeg moom Point E yow dijjee dalaa xam même pas 2 semaines nga jël sa saak dem dëkk ak moom Point E nga dëkkaale nekkaaleeg moom te booba takku la duulkat bi ngay may sa bopp importance non je t'ai marié quel marié yow sama tubaab moo gën sa tubaab man ki ma sëyal banquier la allemand bu jàng ba université di liggéey banque yow kolochaaru tubaab nga sëyal yow dijjee bi ngay dugg ci moom boobu jeexal na yow dijjee diiran bi ngay dugg ci moom booba naar ba katt na ndayu li ma yor lépp ba yóbbu ko tribunal mu amee dépression yow bi ngay dugg yow ci dijjee diiran booba naaru libaane ba xandal na ndayu li mu yor lépp teg ci loxo amal ko benn doom yóbbu ko tribunal bi mu koy yóbboo tribunal mu nekk en moment de dépression dijjee dem na ba yoratul 1 euro ci poosam dijjee dem na ba yoratul 100 francs ci poosam ma chérie dijjee durant demoon na ba nekk presque clochard Sénégal yoratul woon ñaar dërëm ma chérie sa jëkkër demoon na ba mujj gi day dem ci caga ji foofu 3000 chaque jour mooy foofu noonu mu la xamee ci caga ji nekk le virage mujj gi fa la doon dem chaque jour man duma la fenal duma la sosal bi ngeen di génn boobu mu ngi doon génn ak benn gel bu tudd Fatima Zahra xale bu cekkati ku di liggéey Tigo bi nga yemee ci moom loo njëkk a def liggéey ko di dem Casamance di indi say jamb naan ko dama lay jàppale ci sa procès bi yaag sa jabar yow maîtresse nga woon dijjee bi mu lay takk takku jàkkala la takk bi mu lay takk boobu divorcé gul ak naar bi naar bu yor butigam tubaarikàlla macha allah nekk vie bu bien yow briseuse de foyer nga yow dangaa fekk dijjee am couple bu baax di sëy ak naaram nga katt ndayu sëy bi
danga fekk DJ di sëy ak naaru libanaise am ñu nekk ci seen couple def bien de commun mu am vie bu bien am vie bu stable DJ am magasin jabar ji am magasin ñu am seen benn doom bu góor mu am vie bu bien DJ di ñëw chaque jour virage di ànd ak jabaram DJ di ñëw chaque jour virage di ànd ak doomam nekk ci vie bu bien bi mu la xamee la àddunaam yàqu nga katt ndayu sëy bi chaque 2 semaines nga dem